America fi bo fi ñoy liggey mo la fi taxaw ñew du nek di lek di nan di nelaw rek douce baak de nga mam de wañ baak yaang ma deegal lal ba dedet du deme nonu da ma deegal li ma wax bu ba fi liggey ak jaamu yalla nga xamantene bo ñew fi yaang ngi liggey yaang ngi jaamu yalla yaang ngi xamal nit ñi ci diine yalla gi lool mo la fi tek da ma deegal waye du lo xamantene da nga nek di top tuba bu goor bi ak tuba bu jigen bi melni ñom ñoni dedet because nak da nga jappale yalla limu degle da bo degle ba pare de yalla wat na ko ne ko tuba bu goor bi ak tuba bu jigen bi ñom da nga ñew ba nek suñu jam ci kaw suuf fi ni ci america kon yow bo len topé nak yow ya yow tamit dafa melni da nga def affaire yi jam kon lolu kenn du ko def da ma deg leena nak dama bëgg ngeen xam ko manam bu ngeen ni ñu ci liggey bi ngeen ñew ci ak fulla ak fayra te xamne yalla mo leen taxaw djub lolou mo leen di andi ci liggey bi because boy si duñ leen ko baye nonu man lolou dina leen ko xamal legui tay boy si duñ leen ko baye nonu ñi nga xamantene ñom lañu andal tam duñ leen ko baye nonu li yalla daf ko deugal mu deugal ko mu leer nañ fi serigne touba dial ak mam imam lay ak de nga mam de baye ñassa de nga mam de cheikh ahmed ilan ze serigne abbas ñom ñu fi ñu dial fi ngir bi fi la ñew legui secret bi fi la tollu ini ma deg bu baax lu leer rek la leena bëgga wax ku nekk xamé ko nonu nak because affaire bi bu ngeen ko tiré nonu du baaxé nonu waaw lool nak mom day leer ana kafé gi tek leen ko ci ñu wajjal mbir bi waay